Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan di sant mbokk yépp ci ñaan yi di wax ne yàlla na ko yàlla nangu te yàlla na ko yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne day jàng alquran wala mu jàng xasida te yéene ju sell moo ko lal waaye léeg-léeg ci biir njàng mi xel mi génn di xalaat yeneen mu naan ba li muy def duñ gis sala yu demee noonu muy laaj atteb loolu. Ay xalaati kese yoo xam ne nit ki jubluwu ko de yàlla du ko ci teg dara. ñëw na ci xadis yonent bi salaam nee na yàlla jéggal na leen liy rot ci seen xalaat fii ak waxu leen ko maa ngeen jëfe ko kon ay xalaati kese desu ci àtte nit ab safaan donte nag bëgg nañ nit ki bu jàng alxuraan wala mu jàng xasida mu teewlu fexe ba am xelam di dem ci maanaa yi muy jàng lay rëcc nag di ko dugal ci yeneen loola jéggal nañ ko ndax jubluwu ko wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa am soxna soo xam ne daa nanguwutu julli du weddi julli nag waaye taayal la te sonn na ci lool ci di ko digal muy laaj ba xam ndax nu mu war a def. waaw bu fekkee ne saxal na ne julli war na ko de kooku ab kàccoor la kon ndax ku lànk julli te amul ngànt waaye gëm na ne julli war na kooku fasiq loolu ak fisq la loolu nag liñ ko sant mooy mu jubbanti ko waar ko xupp ko bu tëyee nag su ko leeree ne bu tàggoog moom it du ca loru mu tàggoog moom mooy gën waaye nag du ko war daa def ne li mu war a def waaye bu fekkee nag ne bu tàggoog moom it dana bëggaat soxna te mën naa am du ko yomb te boo mën naa mooy yàlla su boo sañ na ko téye wéy nag di ko digal saa bu julli jotee mu sànni ko ci julli wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa takk soxna ñu am ñeenti weer rek soxna si am doom muy laaj luy atteb sëy boobu. waaw kooku de dafa mel ne bi ñu takk soxna si fekk na soxna si wan lor kon boobu sëy baaxul faaw dañuy tas sëy ba buñ tasee sëy ba nag ba jigéen ji am doom bu fekkee ne moom moo ko ëmbaloon ci lu dul yoon sañ nañ ko mayaat. bu fekkee nag ne ëmbalu ko waaye keneen a ko ëmbaloon te moom bi mu ko takkee jaxasoo na ak moom ci masab Malik dañuy wax ne kooku araam na ko ba faw dootu ko sañate takk kon dañuy xàjjale jigéen ju ëmb nga takku ko bu fekkee ne ki ko takk moo ko ëmbal wala ëmbalu ko bu fekkee ëmbalu ko moom dootuñ sañate ànd dañuy tas sëy ba dootuñ àndate mukk bu fekkee moo ko ëmbal nag bu amee doom mën nañ ko mayaat wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax dagan na ci ab jullit mu jëfandikoo darab yoo xam ne dañ cee dessin dañ cee nataal awray góor wala jigéen. xool awra ci boppam day ci lu dul lor daa bokk ci li ñuy tere lor rek moo war a tax nit xool awra ba ci awra boppam sax di ko xool boo xam ne du aajo dañ koy tere kon dessin ko xool ko ci jëmm ak xool ko ci dessin ak ñooyam kon yooyu ci dul aajo joo xam ne daa am lor ju ko waral rek dañuy tere ab jullit di xool awra wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa julliwut tàkkusaan ba timis jot mu ñëw ci barab fekk ñuy taxawal timis lu muy def day dem julli ji tàkkusaan bu sëlmalee fekk ñoom noppeeguñ mu ñu tam ànd ak ñoom la ca des bu ñu sëlmalee mott bi bu ñu sëlmalee mu julli timis waaye ak julli bu teewee nga fàttaliku julli yoo xam ne matul juróomi julli dangaa war a fay julli faat ba noppi door a julli ji teew wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne nit wërta bokk ak ku mu bokkal fu ñu takki soxna maanaam ñaar ñu bokk ndey ak baay daal wala bokk baay kii takk soxna kenn ka takk rakam wala magam muy laaj ba xam loolu aada la wala diini la. ci diini de xamu fuñ fi tere loolu nit sañ naa takk soxna rakkam takk rakki kooko wala magam nit sañ naa takk soxna baayam takk rakki kooko wala magam wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nit koo xam ne daa am ñu muy liggéeyloo waa at ba at la leen fay muy laaj ba xam ndax loolu bu leen ko fayee asaka da cee war wala déet. waaw bu fekkee de liñ juboo mooy lim leen war a fay fii ak at mi jeexul du leen ko jox kon day mel ne ñoom bala ñu koo sañe moom at mi mat
kon bi at mi matee ñu moom ko bu mat nisaab ñu ngi koy dooraal dañ koy dencaat at bu matee nisaab asaka door ca war waaye bu fekkee nag ne weer wu dee daa am lu mu leen di jox mu ne waaye nag dañ koy denceel ñu jubóog moom ci denc ga kon saa bu demee ba mën nisaab saa yu demee ba mën nisaab bis booba lay tàmbalee it xam ne am na nisaab saa yu bis boobu dellusiwaate ci déwén nag mu xam ne am na lum denc asaka war na ci kon saa bu ci jotee génn ci asakay mennaat ginnaaw bu matee nisaab ba mu denc ko at nag wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na lan moo tax bu nit duggee ci lislaam bu génnaatee ñu di ko rey waaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ne ku tubbi nañ ko rey wallahu taala alam mbokk mi laaj ku doon julli jàng fatiha ba noppi teccal lu matut ab aaya muy laaj luy atteem waaw ginnaaw fatiha de dañoo bëgg nit ki jàng dara ci alquran li gën mooy mu mat aw saar bu jàngoon benn aaya baax na bu jàngoon lenn aaya it te muy lu am solo ba tey baax na kon jàng dara ci alquran daal ginnaaw fatiha moom la ñu wax ne moom la ñu sant nit ki saa yu ko defee rek def na sunnas jàng alquran ginnaaw bu fatiha ji jàllee wallahu taala alam bokk mi laaj nee na ku tabaxoon këram am ci ab saal boo xam ne da koo def nag fu muy julee daf ko jàkk di ci julee ndax day doon atteb jàkk yi loolu ab musalla la lay doon ab jullikaay waaye du nekk masjid ndax masjid day doon loo xam ne dañ ko waqf maanaam nit ki ko moomoon sax moomatu ko bu noppee di ko may yàlla nga xam ne sañatuñ koo jaay sañatuñ koo doon nit ñi it ku sa bëgg a julli sañ na faa ñëw julli si loolu mooy tudd jàkk waaye bu dee barab boo moom sa biir kër nag léeg-léeg nga di fa julli waaye léeg-léeg nga def leneen loolu jullikaay la musalla la boo xam ne yorul àttey jàkk ndax bu la neexee jaay kër gi jaayale ko boo faatoo dañ koy doon jàkk nag loolu du ci am wallahu taala alam mbokk moo xam ne nee na day dox fa muy liggéeyee matul doxu wàññi waaye waxtu wu ne timis yoon la koy fekk nu muy def bu timis jotee bu fekkee fokk timis fekk de mën na faa wàcc julli li gën mooy mu wàcc julli ndax julli ci bopp waxtu bokk na ci jaamu yàlla yi gën ci jaamu yàlla yi kon boo mul ngànt rek la gën mooy julli ci waxtu ndax daroor yi ku am ngànt moo cay julli ne ci yoon nag te yoon wi nga mën a taxaw julli ci lor du ci am loolu du ngànt bu fekkee ne xam na ne mooy ligg waxtu wu ne fi la koy fekk mu yóbbaale jumtuwaay yi mu yóbbaale fu julli jotee mu am fu mën a taxaw na taxaw julli wéy ci lam nekkoon wallahu taala alam mbokk mi laaj ne dañoo wax ne nit bu dee sukuraat dañuy bëgg nataal yi nekk ci barab bi mu nekk yépp ñu jële ko fa muy laaj ba xam ndax nataal yi am takkandeer la wala nataali kilifa yi ñuy wekk ci néeg yi ci la bokk waaw nataal bu fekkee dafa am takkandeer day tey di lu am ruu loolu dafa xaram moom dafa xaram ab jullit di ko jëfandikoo wala mu di ko moom amma nataal boo xam ne amul takkandeer comme photo yeeg yooyu moom dañ koo sib sudul aajo bu fekkee aajo tax ñu di ko dafa nag mën naa nekk bu dul aajo nag sib nañ ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñan ñooy ahlul fatrati ak ndax way jur yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci lañ bokk ak luy seen mujj bu ëllëgee ahlul fatrati mooy ñi nga xam ne dañoo dund ci jamono joo xam ne ak yonent wàccu yonent yi jiitu woon jàll nañ te beneen yonent ñëwu fa ku dund ci loolu ba faatu ahlul fatra lañ leen tudde loolu nag way jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo jàpp ne ci ñooñu lañ bokk ndax foofu ñu nekkoon ab yonent mosu faa ñëw alxuraan sax bañ na ko bi mu waxee yonent ay sam da ko wax ne ko yónni naa la wàcce ci yow alxuraan ngir nga xupp nit ñoo xam ne mosee su leen xupp maanaam ngir nga woo nit ñoo xam ne mosee su leen woo ci diine kon ñooñe diine mosu faa ñëw kon juñ yónni mosuñoo yónni ñenn ci ñoom mosuñoo yónni kenn ci ñoom kon ci ahlul fatar lañ bokk ahlul fatar nag fu ñuy mujj ëllëg moom yàlla rek ko xam borom bi daal wax na ci alxuraan ne du mu mbugal nit te yebaluma ci ñoom ndaw du mu mbugal nit te yebaluma ci ñoom ndaw wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne day toog ci kaw lalam di jàng alxuraan ci lal boobu ci lay ànd ak soxnaam waaye xëy na nag darab bi muy lal buy ànd ak soxnaam ak bi muy lal buy jàng alxuraan bokkul li àtteeg loolu waaw bu fekkee ne
fam toog taqut sobe rek sañ na ko ne bu sobe nekkoon sax tem lal ca kaw lu tal loo xam ne sobe sa du agsi sañ na faa jàng alxuraan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax takk njël yi nit ñi def muy photo yi kilifa wala ñeneen ñi di ko takk ndax dagan na. lu ñu jublu ci takk ji de leeruma waaye bu dee bëgg koo def gàllaaj jàpp ne gàllaaj la du dagan buñ ci jubloo farfarloo it du dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuru koo jàpp ci bëti woomam buy julli lan lay wax. dañ koo sant mu sabbal yàlla li gën a mat nag mooy mu wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi ñetti yoon door siggi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne seen wajur dafa génn àdduna ñi miraas ñu coowoo nag bañ xëccoo nag yem yóbbu miraas ma tribunal bañ demee ñu laaj leen ba xam dañ leen di àtte ci diine wala ci code de la famille. nee na ay jigéen ëpp ca daal di wax ne nañ leen àtte ci code de la famille ndax su boobaa dañuy yemale góor ñi ak jigéen ñu fa ëpp nag ñu sukkandiku ci loola ba àtte leen ci muy laaj ba xam jigéen ñi nga xam ne lañ fa am day ëpp li ñu waroon am bu leen àtte woon ci lislaam luy àtte loola boobaa nag loola dëgganul ñoom ñu di ko lekk ndax ci lislaam yàlla rëdd na li ñu war a am yàlla moo séddaleel boppam miraas yonent bi alayhi salaam nee na yàlla kenn doyu ko ci du malaaka du yonent mu wax bu nit faatoo ñana koy donn mu wax ñooña kenn ko la muy donn loolu nag ab jullit ci la war a tënku saa bu demee ñi ci weneen yoon ñu tëralal ko ba attee ko jox ko lu ëpp la mu waroon a am bu ko lislaam doon attee loolu ci ëpp dëgg mu di ko lekk ndax alali jàmbur la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ginnaaw xam-xamu docteur àgg na ci bu nit ëmbee mën nañoo xam doom ji góor la wala jigéen mu leer naññi ndax jigéen jooju borom këram faatu woon daana jar ñu nekk ba muy am doom ñu door a miiras ndax mënuñu faa bàyyi cër xool lam doon rek génne cër booba. waaw docteur mën naa xam góor la wala jigéen mën naa xam kenn la wala ñaar waaye li mu mënta xam nag te ñu soxla ko foofu it mooy ndax doom ji dina indiwaale bakkan wala déet loolu mënuñ ko xam moom ndax doom ji dina indiwaale bakkan wala déet ndax su indiwaalewul bakkan du doon su indiwaalee bakkan nag lay doon kon soo fa bàyyee alal ñu jàpp ne kii kat bu juddoo doom ji góor la ñu bàyyi fa cërub góor ñu dox tuuti doom jafaatu ci biirum ndeyam wala mu juddoo indiwaalewul bakkan loolu tas yaakaar nañ ci ndax kay jàppoon ne da koy moom lépp da koy ñàkkat kon li gën rek ñu def li lislaam santaane mooy bu nit ëmbee nañu bàyyi miraas ma ba mu am doom bu doom ji indiwaalee bakkan ñu miraas ko jox ko wàllam su indiwaalul bakkan ñu xam ne bokk ca wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne lii fi xew bu yàggut ay nit ñu ñëw ci jumaa ji ne dañuy def tawaaf te loolu ñu xamee ko Makka rek ci aj wala lu ñu demee ñooñu luy seen àtte ñooñu de bu fekkee ne dañoo xamut nañ leen xamal yee leen ba bu ëllëgee lu mel noonu dootuñ ko defati bu fekkee daa am it luñ foog ak yuñ sukkandiku ba jàpp ne moo tax ñu sañ a def loola ñu xamal leen loola nekkut du ci njàngale sëriñ bi du ci njàngale kenn ci njabootu sëriñ bi bu fekkee nag ne xam nañ ba noppi lànk nag féeteerlu bu baax nag war nañoo xool sax nag seenum jullit ndax aj Màkka ponk la ci ponk lislaam yi ku ko weddi ab yéefar la ca aj Màkka googu nag benn barab la mën a amee ci àdduna mooy ca Màkka ak la ko wër kon wax ne jàpp gëm ne mënees na koo defee feneen moo gëm ne du ponk ci lislaam ñoo yem su boobaa nag ñooñu seenum jullit ci boppam rek war nañ koo xoolaat wallahu taala alam.